xàllam ci ay xasida ñu bëggoon a xam tey xasida yi boo leen defal benn jàngat ci mboolem xasida yi rek tey bu gàtt tey bu ñu leen tënk xasida yi mooy lan xasida yi lu ko tax a jóg xasida yi yu mel noonu tey jii boo leen defal ab jàngat li ñuy wax itaara am ci xasida yi tey noo ñu koy defale waa jërëjëf sëriñ Jili ci laaj bu matale boobu xam naa xasida yi ci arab dañuy wax ne mooy xasd nag mooy jublu nit nag daanaka bu waxee ay waxam jublu ga daanaka moom moo koy xam moo tax waxtaane xasida xaw a jafe ndax daanaka sëriñ bi rek moo ko xam sëriñ bi daana faral sax di nattu mag ñi ci lu mel noonu jikki-jikki rek ni nangam nu ngeen koy firee na boo xam dani làkkaru juu'i maa jumu'i bi xayri juu'i wala xataay nu ngeen koy firee ñu ni ko ñun de mooy làkkaru juu'i mooy sama dellu yow yàlla yaa ko moom jox naa la ko ànd ak sama mbooloo ci lu dul ab xiif bi xayri juu'in wala xataay ci lu dul bàkkaar sëriñ bi leen déedéet làkkaru juu'i maanaam sama jafal ànd ak samay gàtt maa jumu'i ci lu dul ñuy ruur lu dul ñuy am bàkkaar ci lu dul ñuy ruur ak ñuy am bàkkaar moom noonu la ko firee woon ci lu dul ak làpp mooy bi xayri jooy lu dul tamit ak moy ak ay bàkkaar loolu nag day wane ni day mel ni sëriñ bi ni mu ko firee mooy garanti na moom ñi ko toppoon ba delloo leen ci yàlla lu dul ñuy làpp baa ñuy ruur ca ak jur loolu rek lañ soxla daana wax ni taalibe yi juru leen jëndu leen duñ seeni jaam jàpp leen ci tooli xare taalibe yi ay sàmm rek ngeen ci ab sàmm nag bu xëyee dañ koy bindal ñaari raa mooy li ngay sàmm bu mu réer bu mu ruur daal ni ku fexe ba say taalibe réeruñu ruuruñu yowmal xiyaam santante ngeen di mujje ku fexe ba say taalibe réer baa ñu ruur yowmal xiyaam nag jàppante téerey baat ndigg sa mun la sëñ bi ndigg sa ngeen di mujje kon xasida lu yaatu la nag xëy na duñ mën a dugg ci yooyu yëpp li arab liñ ci wax ak aruut ak ñoom seen waaye daal ci yoonu murit moom ñun buñ nee xasida daanaka lépp lu sëñ bi bind rek te mu jëm ci ay déeyaale gi yàlla wala ay zikkar wala ay istixfaar wala sax muy lu jëm ci wàllum xam-xam ñun ci murit yi ñun loolu la ñuy wax xasida du tënk ci comme li arut yi wax ñun bu doonee ñetti bayit ak benn bayit ak yëpp a ci am xam sëñ bi daanaka am na xasida yoo xam ne sax daanaka benn bayit la tarbiyatul xay lazi laysa yamut laysa ka tarbiyatul xay lazi yamut ak ay ñetti bayit daanaka loolu ñuy wax ci arut moom lu bari du ko tënk waaw da ngay gis genn xasida mu dem changé kii ba nekk ci xaafiya ba mu nekk mu génn dem ci beneen ak yeneen kon ñun daal lépp lu sëriñ bi bind rek dañ koy barkeeloo dañuy wax mën nañu wax ne ñun loolu mooy xasida ji léegi nag xasida yooyu ki ko bind moo tax xasida yi màgg ci jëmm ji la xam nga sëriñ bi ni mu waxee ni noonu la jiitoo yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir ni mu jiitoo wàlli yi noonu la mbindam di jiitoo mbindum ñëpp li ko may nag mooy sëriñ bi dafa jug rek soobu yàlla maanaam moom li ñuy wax ay jàddaatu ak ngone yooyu ñuy wax moom musu cee jaar xam nga day wax ni walam azal munzu aqiltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi amali wa niyati wa xawliya xatta nsaraftu aama jaysasin ila xidmati xayri al alamina zil ila ndax day wax ni ba ma xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ rek xàmmee rek amum xel rek ci laa tàmbalee ut yàlla suñu borom booy gis sax sëñ Basiru ni mu ko waxee ci minan ba leen maam jaara daan wax mag ñu baax ñi ni ñu daan fanaanee naafila nga xam ni moom booba la tàmbalee taxaw te mu hukkalagul sax dara nee na muy wëndeelu ci borom xam-xam yi ak ci wàll yi di wër di yàlla di wut turi yàlla di wuti wér ginnaaw bi sax day gis ne yooyu afaalu majnun la koy tudde bi mu demee ba àgg ci yonent bi dëgg waaw bi mu demee ama jay sasin nag muy année bi muy dem ci géej gi ci la nag feeñal xitma gi doon de léeg-léeg nga gis mu ne waxal buha admaraha min asas léegi nag liggéey boobu laa bëgg wax ni mooy xasida yi parce que Sëriñ Tuubaa fi ne liggéey boobu muy liggéey lent bi mooy xasidaam yi bil madaxi wa salaati la wax
salaatu sitta bi matxi sitta waaye nag ma attisaa yi ànd ak roy ko kon da ngay mën ne roy ko ak di ko tagg ak di julli ci moom fi mu toll loolu mooy liggéey bi waaw kon xasida yi dañ mën nañu wax ni mooy liggéeyu Serigne Touba gis ngeen yent bi sax te loolu da koo doon ci yent bi tey karaamaam yi li mu daan bari wax loo mbëtt ak doxloo garab ak yooyu yëpp fi ne ku ko fekkiwul bu ñu la ko waxee jamono ji surtout am na nu muy demee sax doo ko gëm mais alxuraan moom da ngay gis bis bu nekk mu nekk fi nekk kéemtaan xasida yi sëñ bi tamit lu ñu la mën a wax ci ay kéemtaanam xasida yi mooy kéemtaanam karaamati xattu yadi ndax mooy kéemtaan gi fiy des ba faaw waaw naajaytu rabbi al karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha leer yi ba àddunay tukki dafay nekk kon da ngay gis ni loolu mooy liggéeyu sëriñ bi kon xasida yi mën nañ ko wax foo gis mu wax baatu xidma li ci bari liggéeyam bi mooy xasidaam yooyu li tax ma wax nag rëyaayu xasida yooyu xam nga sëñ bi day wax ni sama genn xasida rek kawe na xasida yi gaa yu baax yëpp te loolu ku jàng arut xam nga ni bu waxoon xasaayid yi faaxat woy bi du yàqu mais dañuy xasiidat yi faaxat xasiidat yi faaxat sama genn xasida kawe na xasaayid yi gaa yu baax yëpp léegi nag lan moo tax mu wax loolu Sëriñ Tuubaa daa am fu mu wax ni wax ju ne bu ko nit waxee yàlla day yabal ñeenti noon yi mooy bànneex bakkan saytaane àdduna ni leen kenn ku ne jëlal sa wàll ci wax ji nee na nag da ngay gis kenn ku ne wax say wax rek léeg-léeg saytaane ñëw jël wàllam àdduna ñëw jël wàllam léeg-léeg nee na bu ñu jëlee daanaka sax day jeex xam nga tey jii sama classe gi mën nga leen a gis ñuy ñàngal fekk li ñuy wax lépp alal xaalis a tax wala àdduna a tax wala bànneex a tax wala leneen a tax daal nee na nag ñeenti noonu yooyu suñ jëlee seen wàll sëñ bi nee na wax ja daanaka dara da ca dul des wala léeg-léeg tuuti tey des te yàlla du soxla aw desit mu ne man sama wax jii nag bi ma ko waxee ba pare yàlla da cee yebal ñeenti ñooñu ñëpp ñu xool amuñu luñ ca jël mu nangul ma ko kon da ngay gis ni moo tax mënut a yem ak yeneen wax nga gis ni tamit masdar bi fi mu jóge fi sëñ bi tibbee xasida yi muy ci alquran ak ca lawxul mahfuz da ngay gis ni mënut a yem ak tamit yeneen wax ndax dani kitaabati min lawxi rabbi tunxal moo tax mu rëy daal ni laa yamtari fiha nabiyun yaqilu te loolu ngeen ko am xel doo ko werante waaw xam nga loolu day diis kitaabati min lawxi rabbi tunxalu nga ñëwaat ci alxuraan maanaam xasida gu ne yu ci bari bokk da ngay gis da koy tibbewaat ci aaya alxuraan yaa raximu yaa raxmaan yooyu ci biir sama nañ cee gën a ñëwaat waskurullah fi ayamin maadudaat gis nga yu mel noonu nga xam ne ci aaya alxuraan lay jël inna allaha malaykatahu yusalluna rabbi awzi'ni an askura yu bëree bëri bi koy gën a firndeel tamit mooy jamono yi ko sëñ bi bindee li ñuy wax xaala bi circonstance yi newoon bi muy bind xam nga loolu tamit dañuy wax day may jëf doole sëñ bi tey nekkuloon ko am jot rek ay kilimam wër ko nii rek muy bind waaw ba muy bind daa nekkoon daa wéet ba naan laka sukur wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati maa yomb xam nga ko dem ba ni wéet naa ba ñaar ñi rek laa am ku may jël témoin muy ñaar ñi nekk ci maraaka yi nekk ci mbagg yi xam nga kon wéetoon na foofu taroon na muy bind moo tax benn bi sax na ni daw nañ jàng xasida yi ba maam Cerno daanu jël bu métti di jooy mu ni ko Cerno xëy na de li la jooyloo mooy ki doon bind lii dégg arab ak jox akam arab bi ak wasnu bi ak kiy jàng ni mu koy joxee ba kiyam waaye naa la ci xamal leen mooy fa ma nekkoon di bind lii keneen ku fa nekkoon ku dul man su amee lu muy wax lu ko fay jëlee lay doon mais du doon tàgg yàlla ak yonent kon ci jamono yu tar la ko doon bind te loolu booy seetantal li may faral di wax seetantal loolu ci dernier kii indi naa ko ci seetantal xasida ñun dañuy jàng yi dem rek waaye booy seetantal ngay xam ni sëriñ bi fa mu ko doon bindee métti na waaw maa ngi gis sax sëñ Bay Jaxate di ko wax naan li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci diggi noonam ca kenn nag lenn yàqalu ko loolu defet loolu yombul loolu da nga xam ne lii am na leneen lu ci nekk ñun tey bu ñu wëree classe bi tàng rek doo mën a bind lu baax mais xoolal mbind mi ni muy jinaas bi ni muy rafet ak affaire ni muy rafet ñun la ko doon bind ab taw da daan wàcc ci koom mu ne ci mbaar amul sax daanaka fu mu kii surtout xasiday géej gi nag loolu du lu yomb
moo tax sëñ bay tax naa ko balay quartier daa wër ginnaaw ak kanam te yàqul la ngay def nga raw am xelit mooy bala armée bi daan wër waaw kon mën nañu am ci loolu. masala oustaz xam naa kon dina ñëw foofu sax ci li nga fi nga daanee loolu mooy ci xes day géej yi avant géej yooyu noonu dinañ ci ñëw ba xàmmee ko masha Allah kon day mel ni kon sëñ bi li mu waxoon ni wala yaquudu ma arum am na bi laa taxallu bi day mel ni kon loolu moom moo feeñ ci li ngay wax nii yëpp nii masha Allah am na solo trop kon sëñ Mamoune yaakaar naa xoli tooy na gis nga sëñ bi li mu daj ci muy bind xasida yi kon sëñ mu taxaa su wootee bis bu toll nii kaay lañ jàngal xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi bindoon si ne ko oustaz leerale yaakaar naa yéen waa daayira bi nga xam ne moom moo di Safinatoul Amaan am na taxawaay bu ñu ci war a am na ñu ko war a préparé kon yéen tey jii bis bi nga xam ne moom la sëñ mu taxaa woote yéen bi nga xam ne yaa jiite conservatoire bu Safinatoul Amaan yéen tey ban taxawaay ngeen ci am ak nag ngeen war a préparé pour dem bi aussi li nga xam ne moo di woote sëñ Mouhamadou Mountakha. jërëjëf sëñ Jili ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi nga xamante ni moom la suñu oustaz daaneel muy kàddu yi am solo ñu ubbee jotaay bi xam naa ngir tontu sa laaj bi rek moom xam naa ñi ngi nuyu suñu jëwriñ suñ Xaadim Seck dañ ko xawoon a fàttu ndax ci ndigalam lañu fi ñëwee ndax moom mooy jëwriñu Safinatoul Amaan bi nga tudd sànq te comme ni nga ko waxee ñi ngi ci aw waajtaay woo xamante ni jamono yi ñuy wax ak yow sax yenn ci mbokki taalibe yi ña nga ca fële ca daara ja ngir nekk ci waajtaay bis boobu ginnaaw comme ni nga waxee sëriñ bi daa woote njàngum xasida moom yàlla dogal ñi ñuy tudd di tudd lu mel ni ñoo jiite njàngum xasida ci Safinatoul Amaan loolu ñu ànd ko ak suñu mbokk suñ xarit suñu Abdoulaat ak yeneen mbokki taalibe muy liggéey boo xamante ni bu am solo la te it lu rëy rëy la ndax kuréel jàpp nañ ni duñ ni moo jiitu ci njàngum xasida ndax amoon na njàngum kenn moo xamante ni doon nañ ko defal sëriñ bi wala moom doon na ko defal boppam ginnaaw bi am ñu koy defal ba ni njàngum kuréel daal di sosoo léegi nag suñ borom dogal ñun ñu féete ci wàllum kuréel gi ñu am daayira boo xamante ni mooy Safinatoul Amaan mu lëkkale toll ci fukki daayira ak benn su ma juumul daayira yooyu nag ñoom ñoo ànd fas yéenee dem ngir wuy ji Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ni daa woote ngir bis boo xamante ni lam ci jublu mooy ñu dundal fa xasida jàng ko fa kéem nu mu gën a taw feexe loolu nag waa Pire am ci aw waar woo xamante ni dañ ko ciy bay fa ñuy dal ñuy fay fekk suñ ay mbokki taalibe tamit ñuy daayira Nooru Daarayni bu Touba Thiaroye ñu ànd ak ñoom liggéey bi ñoom ñi ngi seen waajtaay ñun tamit ñu ngi suñu waajtaay waaye bu ñu eggee suñ dal daanaka daay nekk benn rek waaw daay nekk benn fii ci Pire nag yàlla dogal na kuréel yooyu ma tudd sànq ñu si bëree bëri ñoo ngi waaj ngir ànd ak ñun ngir buñ demee ñu mën a barkeelu ci wàllum xasida yeeg yu mel noonu kon mel na ni daal am na ci ay kuréel yoo xam ne bu dul ñëpp ñu ëpp ci kuréel yi wax dëgg yàlla ñoo ngi waaj ngir fas yéene ànd ak ñun liggéey woowu waaw xam naa foofu daal lañ ci tollagul incha allah. waaw bala may dellu ci oustaz sëñ Mamoune ñàkkul ni am nga nu ngeen ko liggéey ba daara bu ci nekk xam ne fukki daara ak benn wala lu ko ëpp ku ci nekk ba xam ne dañu ko jox oto yoo xam ne moom lay war a demee wala yooyu nu muy demee daal. waaw bu dee côté boobu bi ñu dajee dañoo gis ni kat ginnaaw daayira yi xëy na xaw nañoo sorente tuuti te kenn ku nekk ci daayira yi am nga mbooloo mu la teewal Safinatoul Amaan ñu ne nañ xool daayira bu nekk rek ku fa bëgg a dem rek ñu dénk la kenn koo xam te ci moom ngay jaar bu ko defee nga wax ko damaa bëgg a dem su la bindee bu ñëwee après ñu daal di jël ñu xool nombre bi ñu am ñu jël oto yu toll noonu rek daal di àndandoo dem waaw noonu daal lañ ko organiser kenn ku nekk sa koñ yaay bind ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dem kon képp koo xamante ni ku bëgg a dem ko boo demee ci daayira ba nga féete rek soo waxee damaa bëgg a dem am na ko fa nekk koo xamante ni moom moo lay bind bu ko defee nga ànd ak bu ñuy dem na ñun ñëpp ñu àndandoo daal di dem ndax dañoo bëgg bu ñuy dem mbooloo bi yëpp àndandoo muy mbooloom Safinatoul Amaan waaw noonu daal lañ koy waajal. jërëjëf sëñ Mamour ci leeral yi am solo yi yaakaar naa leer na nañ ñu jaar ba tamit di nuyuwaale bu baax jëwriñu Safinatoul Amaan muy sëñ Xaadim Seck waaye tamit suñu jàngat mag boobu di sëñ Abdou Lahad Ndoye ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal tawféex kon oustaz ñu dellu si waat ci yow ñëw ci li nga xam ne moom moo di bëggoon ay leeral rek ci côté yi nga xam ne suñ bind na ci ndax sëñ bi moom bindul képp ci yenn xasida yi mais bind na ci ay majaal yu bëree bëri ci ay mawdu ay thèmes yu bëree bëri tey boo ñu doon leeral tey thèmes yooyu nga xam ne sëñ bi ci la bind tey yan thème la ak benn bu ñu ne ba ñu mën a jox exemple boo xam ne sëñ bi bind na ci ngir defal nañ ci ay leeral daal.
waaw jërëjëf sëriñ Jili ci laaj bu am solo boobu xam naa dañ koy tënk rek ndax sëriñ bi majaali mbind bari na loolu bu njëkk moom lañ daan wax ñun al axraat waaw xam nga kuy woy ku ne dina am xarat bu tax ngay woy objectif bu tax ngay woy di bind sëriñ bi nag moom li taxoon muy bind li ci ëpp niñ ko waxoon ci tàmbali bi mooy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa àggoon ci cofeel ci yonent bi foo xam ni tar na lool te loolu kuy jàng ay bindam di nga ko gis day daana àgg sax ci ni bëgg yonent bi bu doon sàngara màndi naa ci bu doon géej la lam naa ci da ngay gis moom sakirtu min xamri mahabbati nabi wala garixtu fi baxri mahabbati rasul yu bari yu mel noonu da koy wax yu xóot lay doon léeg-léeg mu naan sax bi xubbin xat baral kabida nga xam ne da koy sopp ba yaram wi jeex res wi lépp jeex loola taxoon nag amatul woon sago ci moom mu koy tàgg di wane ay ngëneelam bu koy wanee tamit di nga gis léeg-léeg mun la bëgg na maa wane ngëneeli waaye lootu naa ci lakin wana an am daaxi suara daal ni wan yal asaabii an masin li jër mi sama daal ni wax ni suara yi li ñuy garaaw li ñuy mën a woy lépp pour bëgg a tàgg yonent bi ba jeexal ko ni baaraam loote ci laali biddéew noonu lañ ci loote masaya karamat addaha xabliyal mala ñi ma fi jiitoon ñëpp bëggoon nañoo jeexal say masaya waaye dañuy wakkallu wa maasul ijtihaadin kasidadi ñoom ñëpp dañoo loot waaw kon yonent boobu géej la woon waaw moo tax day tàgg ba ni xaara midaadi xaara fuaadi an matxi haadi lil budalaay sëñ bi ci loolu rek la mën a waxee xelam gëlëm na xam nga da ngay yëg fu ko Musaa Ka naan taalif na mool yu feesi taax te xalimaam du gag du jaax te am xelam du juum du naax du fàtte lëf ci xarnu bi te teewul sëñ bi nee na moom yonent bi moom tagg naa ko ba gëlëm xaara fuaadi an matxi haadin lil budalaay loolu nag cofeel gi mu amoon ci moom moo tax kon tagg moom dañuy wax ni mooy xarat bi gën a mag moom waaw mu nga xam ni mooy ëpp ci li taxoon muy bind loolu daa demoon ba ni bor la sax bu mu yoreel yonent bi lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan léeg-léeg mu ni lahu alayya li wajhi llahi daynu sanan foofu baatu bor la indi léeg-léeg mu ni hadaaya mais fii dañuy daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru bis bu ne te loolu sëñ bi da ko daan def maanaam gàmm gu jot mu taalifu xasida du gàmmoo xasida ak daaw yonent bi da nga koy jox wata boor yawma yuxtaaru muy bisub gàmm chaque jour mu taalif xasida gu bees te da ngay gis xasida yooyu yi ci ëpp fukki bayit ak ñaar lay doon ndax yonent bi mi ngi judd ci fukkeel bi ak ñaar ci rabiul awwal waaw yu ci bari soo ko xoolee da ngay gis ni fukki bayit ak ñaar lay doon kon tagg yooyu mu ko doon tagg te tam dem baraw ñëpp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey gis nga xasida gu mel ni raaya bu ñuy wax yi nga xam ne da leen a woy rek ngir tagg yonent bi mën nañ cee jël tey lu mel ni raaya jël ci lu mel ni jazbul xulub jël ci lu mel ni muqaddamaat jël ci lu mel ni mawaahibu te yooyu boo ci jël muqaddimaat bi dañuy wax ni sëñ bi wax na ni raay tagg yonent bi de kuñ wax ni yowmal xiyaam yaa ko yor buñ jàngee benn bayit ci muqaddimaat nga sànni ko nga ñëw ci mawaahib bi nga xam ni tagg yu yéeme la yoo xam ni daanaka doo ci gis sax turu yonent bi ba xasida gi jeex loolu lu jafe-jafe la waaw ay zaaka rek ngay gis waaw ak huwa waaw tagg ci saxaaba yi noonu ba mu jeex te du tudd seen tur da ngay gis alal atiqi rek nga xam ne Aboubacar lay wax alal waziri nga xam ne Omar lay wax alal diyaa yi nga xam ne Ousmane lay wax alal xarib yi nga xam ne Seydina Ali lay wax mais du tudd tur xam nga loolu taggin yu rafet la waaw raaya bi mu tagg ci yent bi tënk ci ñetti xasida yoo xam ni xasida Busayri boobu mu woyoon boobu muy burda sëñ bi da ko dëxañ ci biir raaya bi ndax Busayri moo waxoon fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun xam nga loolu sëñ bi indi ko ci raaya fi ne nii boo gisee sëñ bi ni Kaabun wa Xasaanu wal Busayri lu tax mu tudd ñetti waykat yooyu mooy ñetti ñooñu daa jël seen xasida dugal ko ci biir raaya Busayri baytul xasida ci burda mooy fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun ndax foofu la wax na ni bi mu fi agsee feelal ga gay yonent bi gàgganti ko
yent wax na ni yent bi ko gàggante wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi sëñ bi nag bi mu ñëwee foofu dañuy wa annahu duunahu aqlun wa afkaar mu yent bi fi ñu mën a yem ci moom mooy doomu aadama la waaye nag daa dépassé esprit ak xalaatu doomu aadama kenn mënu koo jàpp waaw ndax lim am ci daraja ci biir raaye danaa la suñ ko wonoon nit ñëpp ñu gëlëm lil Mustafa xayri xalqil laay manzilatun law wujjihat naxwaha kullal wara xaaru ñëpp nag te dañuy wax ni jom mi tey boo nekkee ci mbooloo doo jom fi ne daanaka kenn ay jom bi mais ñun bu nekkoon fukk di dox kenn mënuñoo jommal mais sëñ bi dañ buñ boole woon waraa yëpp ubbi leen garaate yont bi ñu jom bi loolu lu garaaw la ko kon bu dee Xasaan ibnu Saabit it sëñ bi daa dugal ak xasidaam ndax Xasaan daa woyoon tàgg saxaaba yi moom i tàgg yéeme ku jàng inna zawaiba di nga ko gis min fahrin wa ixwatihim xat bayeenu sunatan li naasi tu tabaxu di ci tàgg saxaaba yi tàgg yu neex waaw léegi nag sëñ bi tamit moo tax mu dëxëñaale ci raaya xasid ak xasan googu tàgg ci saxaaba yi wa sahbi al qurri man aqranahum sabaxu is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru nga gis ni mu tànnaate ñeenti xulafaa yi tàggaat leen ci tàgg yu yéeme yu rafet yoo loo xam ne loolu rek doyoon na aw waxtaan jës bu moom noonu jës bu dama xamatul ba xam waxu akmalul waraa la xaw ma mais am na bayit buñ ci doon jàng bi ko sëñ bi déggee daa mel ku tàqale ko sa bopp ni ku bind lii ñu ni ko yaa ko binde mu ni alhamdulilah damaa jàppoon ni kenn damaa jiitu sama sang ba wax ko lii nga xam ni xas dugg yu rafet la yoo xam ne ci tàgg yéen du sallam xoolal waxu akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami ay tàgg yu rafet la di ko woowee tur wu ne ahmaduna xaamiduna mahmuduna yooyu neex la yu mën a taxaw waaye da ngay gis ni tàgg yooyu kon moo ci rawoon ñëpp gën cee rafet le xëyëb am daax yaani taxasuli yooyu yëpp da ko daan wax maanaam yi arab yi daan def sax bu ñuy tàgg yent bi tàmbalee ci ay baanat suwaat di wax jigéen gu rafet ak ay gent ak ay atlaal ak yooyu moom nee na xalaatu ko dugal ci tàgg yent bi moom nee na buy tàgg yent bi day dolli ay tegginam ima xoolal loolu limaahin bashirin saana kulli maar raxi madixi maal aadaab madixi maal aadaab tafiqtu unaadi l Mustafa za taaddubin te ku ne xam na ni sëñ bi moom ay teggin ci moom la dëpp mais da ngay gis nee na buy wax ci yent bi léeg-léeg sax loolu li man fi ma koy gën a seetlu mooy damay jànqas ba jàng li ñuy wax jumla i'tiraadiya nga xam ne loolu taxut a jug sëñ bi de mais comme tudd na yonent bi rek baab damir rek faaw mu julli ci moom door a dem ca lam doon wax ndax fonk gu nga ko fonk masalan tey booy jël yaadal bushaaraati danaan man zanna anni li xayrillahi murtaxilun aw li siwal Mustafa al Muxtaari fii safari xam nga foofu comme nee na Mustafa rek daa bàyyi la mu wax ni salla alayhi bi taslimin bi siatihi man kawnuhu liya agnaani anin nafari door a ñëwaat nag ci la mu bëggoon a wax mooy xataa yubaarida nii bi sayfi za shafahin wa bil madafii da xeqadin wa da xadar kon loolu ci fonk yent bi la woon ak tàgg yu rafet waaye bi ci des mooy julli ci moom ndax yonent bi yàlla dañoo digal ni maag samay malaaka dañuy julli ci moom kon day leen julli ci moom moo tax sëriñ bi taalif ay xasida yu mag yu mel ay jaalibatu ay mafatixul bishri ay nuuru daarayni di taalif di tàgg ci yent bi ba ci muxaddimatul xidma boobu nga xam ne day tudd yent bi tur wu ne di julli ci moom waaw di ko yee salaat fi ne mafatixul bishri tey da ngay gis ne xam nga bi mu koy njëkk a bind mooy bi sëñ Fallou di gën a jamono mais bi mu demee ba ci yéen jolof it da koo yee salaat waaye la ci nekk ci ay salaatu yu rafet yu taaru yoo xam ni da ciy roy li yàlla suñu borom dee leen julli ci yent bi te di sëlmal ci moom da ngay gis ni loolu da cee bind lu bare ba ci sax xaside yi ñuy wax maddoxoog doaak yëpp da ngay gis ni moom du ñàkk ay salawaat xaside tàgg yi fi ne salawaat yi day dugg ci biir xaside am ndaax yi ñoo xaside salawaat yi am maddox yi day dugg ci biir waaw kon da ngay gis ne ñaare yi moom mooy yi gënoon a mag gën a bari ci lim bind mooy di tàgg yonent bi ak di julli ci moom léeg-léeg tamit mu taalif xaside ngir ñaan doa booy gis jël lu may li Matlabul Fawzayni boobu tamit da ngay gis ne woy na ko ñaari yoon mooy bi mu woyee Tuubaa ak bi mu jógee ci géej gi da koo woyaat wa kaana xaqan
nga gis danaa la jublu xasida gi mooy ñaan ak cant ndax fi ne wakaana xaqan bii dañuy wax ne bi mu nekkee gànnaar ca xomaak foofu la woy woon xasida gi parce que boobu naari dañoo ne woon ci ay tartar yu métti am ci ku ñoom Abdullah ibn Abihi nee na ñu ni nitug yàlla kii fi ñëw daal bu ñu demee bu leen tinoo ñaanal leen yàlla seen xat-xat yi ñu nekk dina deñ wax nañ ñi bi ñuy ñëw ci délégation bi ñuy ñëw nag Abdullah ibn Abihi ñi naan Abdullah ibn Abihi dafa gént sëriñ bi bind ak xasida jox leen ko xasida gum tënkee wa kaana haqqan alayna nasrul muminin nee na bi ñu ñëwee ba nuyoog sëñ bi wax ko rek sëñ bi daa jug sëñ Mouhamed Lamine Diop moo ko net nee na sëñ bi daa jug rek génn xasida gi mu tooy xipp ci xasida gu ëpp téeméeri bayit mu ni nag benn sëriñ bi da koo bindoon toog di leen xaar wa illaa bi mu duggee ci néeg bi la ko bind te diggante bi mu duggee ak bi mu génnee moom bindu xasida xëju fi mu ni ñaari bu mu ci mën a doon kon kéemtaan gu rëy la waaw nga gis mu ci ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ñaan yu am solo xafiisu sun ummata xayri mursali ani lazina mtanau bir rusuli xud lahumu nasra al aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila nga gis nga xam ne da ci ñaanal xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam waaye di ci ñaanal jullit yëpp Matlabul Fawzayni bii gis nga lim ci ñaan ci ab dëkk nam war a mel lu mat a seetanta la tamit fi ne jaamu yàlla yi li muy bari bari sëñ bi ak ay jullikat la ci ñaan ci Matlabul Fawzayni wal tusbitan fihi jamaatan tuqim salawaatil xams te daa indi nuunu tawkiid indi laam gi wal tusbitan fihi tuqim gi mu defaat ko fi'lu mudaari boo nañ daa war di sax di continuer da indiwaat dëbban xoolal yooyu yëpp day wane na fi continuer di am nga xam ni loolu day wane ni julli ñor na ko parce que Ibrahim tamit yonent yàlla Ibrahim ba gis nga ba mu sañcee Màkka woon sax sañtagul dara daa ñëw rek sànni Ismaïl doom jàgg Haajara ca àll ba tourné gis nga lam ñaanoon yàlla mooy rabbi ja'alni muqima salaati wa min zurriyati ak ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram rabbana li yuqimus salaat gis nga loolu la ñaan moo tax sëñ bi gis nga bi mu sañcee dëkk bi dafay ñaan mbooloo mu fiy saxal julli juróom kon daana taalif ngir ñaan ba ci ay yaa rahmaanu yaa rahiim yi ngay gis xasiday ñaan la yu bëree bari xasiday ñaan ndax yërmaane ju mu ëmbaloon xeet wi fi ne yaa rahmaanu yaa rahiim bi mooy rabbi bii nii xam nga mooy bi mbaaxaan doon ñëw daaru mar naan tam mer yoonu kii bi nga xam daa ñëw gor affaire yi gor gittax yi dugg daaru sax ca buntu ba jamono yooyu nga xam ni mag ñi tiit nañ ci la sëñ bi taalifoon rabbi bi xam nga jamono yi da ngaa war a jàpp ne day ñaan yàlla alal nit ñi day ñaan ñii di ñëw waaye danaan da ngay gis lam cee ñaan yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa haadiyan waaw sëñ Mouhamed sax day wax ni fi ne daanaka ñi ñëwoon ca kër ga ginnaaw bi daanaka ñëpp a mujj tuub ndax xasida gi sirru bi ci ne ak ñaan gi mu leen ci doon ñaanal ci ñoo xam ne fitnaal laa taxoon ñuy ñëw waaw kon daana xasida waaye am na yeneen yoo xam tamit daana ko def ngir sant yàlla sukuru ak ay munaajaat nga xam ne digganteem ak yàlla la di déyaaleeg moom waaw léegi nag booy gis nag buy déyaaleeg yàlla wax yu rëy yooyu muy wax yëpp danaa la da koy wax ngir sant yàlla te mi ngi mel ni tey ma taxawoon yow nga defal ma dara ma taxaw ci mbooloo mi naan ah sëñ Jili kan ñi ngi koy sant defal na ma nangam man damootuma parce que dama naan yaa ma defal dama lay sant moo tax sëñ bi yooyu muy wax yëpp du am ndam mais day nee na day sant yàlla ci xéew li mu ko defal mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ku xamul na da ngay jàpp ni kii day ndam wala day puukaréew waaw diyaale yooyu léeg-léeg nga gis yu rafet yoo xam tamit moo digganteem ak yàlla la moo tax daanaka sax moom booy firi ci xasida yu ci baree bari yooyu moom yow doo mënoo xam lan lay firi man bu ko sax jiim ndax déggu arab rek taxul nga ñëw mën koo xam waaw mag muy diyaale ak yàlla moom waaw am na ci yoo xam ne day naqaree firi daal donc fu ne di nga fa dugg waaye doo xam lan lay bëgg wax tey lu mel ni karam naa bi tey soo koy xool gis waxin yu neex yi mu ji wax yoo xam ne digganteem ak borom xaatimatu munaajaat noonu la waaw loo xam ne goneen ma day ñëw rek naan lii la ci jub déedéet waaye daana taalif xasida tamit ci bokk na ci yi jublu yi mu daan am ci buy taalif jihaad
jihaad sëñ bi daana taalif surtout xasiday géej gi moom day wax ni jihaad la xasiday géej gi moom day wax ni sant yàlla la ak julli ci yonent bi ak jihaad dem na ba ci biir sax mu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kafirin in lam yatubu lil ilahi alxaafiri daal ni lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaxin muhlikin xannaas daal ni su ma bàyyiwuloon sax jihaad yooju may def ci mbind kon yéefar yi tubaab yi ñëpp ay faatu mbasa leen di daal ñu faatu ñoom ñëpp waaye dama leen a yërëm ba jéggal leen ndax bañ loolu dal leen moo tax sa bari na kuy jàng afawtu li wajhillaahi du xam lan moo tax sëñ bi naan afawtu anil aadaa yi mooy jihaad yooju mu doon def tam demoon bay jural tubaab bi ay musiba ñu laaj seen làbbe yi ñu leen waa ji ngeen indi de moo leen maanaam waa ji ngeen fi indi musiba yi leen di dal ak tartar yëpp ci moom la jóge sëñ bi nag daa dem ba yërëm leen ci daal di bàyyi façon jihaad yooyu mu doon def ci mbind moo tax mu naan su ma ko bawuloon la maata bil wabaayi kullu kaafirin in lam yatubu lillahi alxaafiri am na lu ñuy wax xasal arab yi daan nañ ko def sëñ bi def na ci xasal waaye da ngay foofu tamit da ngay gis ni mu wuteeg nit ñi ndax ñii dañ daan xasal di tàgg jigéen gu rafet ajzaa muqbilatan nag ajzaa mudbiratan xamu nuñ ko waaw di wax jigéen gi ni muy fitnaaleeg waaye moom daa ñëw yóbbu ko ca urul ay ni àjjana defal leen xasal bu rafet woy leen soññ la ci yow it lii tax nga mën leen a am ndax sëñ moom dañoo lam am xumaalam yu fi di man du ma wax lu amul njëriñ du ma jublu sax lu amul njëriñ waxuma la ak di ko wax moo tax léppam da ngay gis day wuteeg gaay xuurul la dallaay def ci xasal bu rafet nag xuurul la dallaay aynun laa yuqaaribuha xaydun wala daranun daamat naqiyaati di leen tagg yu rafet dem ba ci sax ni miraatu azwaajihinna abdaanuhunna naam waaw is nuuru abdaaniya yusri siraajaati ndax yi day dem ba seen borom kër yi sax dañuy mën a seetu seen yaram yi ndax rafet gu ñu rafet ñoom xuur yooyu waaw am na la ñuy wax tamit az zikru muy tudd yàlla ndax alxuraan dañu ko digal wazkurullaha fi ayaamin maadudatin wa zakirina allaha kathiran wa zakiraati fa ida xadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum ay yàlla daa faral lu bari lu muy wax di leen tudd yàlla wa man yaxsu an dikri rahman mu bëgg nag taalibe yi di tudd yàlla lu bare bari mu taalifa leen xasida yooyu am na ci xam sax da ngay gis noonu la koy tëggee waskurullaha fi ayaamin maadudaat lu mel ni kulli yasa wajhi yasa yu mel noonu yëpp nga xam ne ay xasida zikru la waaye daana taalif ci istigfaar jéggulu am na xasida gu mu defee astaghfirullah beneen astaghfirullah boo xam du tax miis xasida googu la joxoon Lat Joor daanaka 2 semaines Lat Joor faatu xasida googu moom moo sawe woon Lat Joor astaghfirullah alazim wa atu am na beneen taxmiis bu rafet boo xam ni sëñ bi daana wax ni sax ku ko jàng ba pare jàpp ni dese nga bàkkaar moom ñaaw njort la mooy bi ngay wax nii alhamdulillahi zil xufraani wal karam ya waaw kon yooyu ay yenn la rek ci ñu wax ni ma daana ko def ngir woy waaye yu bare def na ko ay musluwaay yu bare bari la fi ne ba ci nazmu muhir rufaat bii nga xam ni ñaan gu baax la borom maqaama indi na ko di wax ku ko jàng ci suba géeg man ngoon gi li mu yaay fegal yëpp sëñ bi daa ñëw woyaat pour muslu waaw muy allahuma yaa muhir rufaati boobu sëñ bi da ko way nasmu ko gis nga duwaa u laylatu qadr kon daanaka bàyyiwul dara pour sécuriser murid bi ba nga xam ne saytaane yeeg jinne yi kon damay faral di xam daal lépp loo bëgg yow sëriñ bi indil na la ko ci xas mu ñàkk laa doy ak nag mu ñàkk ma ko laa doy kon day mel ni zaadul musaafir xuutul xaadir gis nga yooyu yëpp ndax xamoon nañ dina bari tukkikat wa hakaza kon day mel ni buñ ko toppee silsila boo xam ne tamit kon bàyyiwul dara day mel ni daal wax na ci mboolem lépp loo xam ne murid bi aajowoo na ko rek moo xam julli la moo xam zikar la moo xam jihaad la moo xam tagg yent bi moo xam sant ko la lépp la jëlee bool ko ci xasida yi kon sëñ Mamadou yaakaar naa gis nañ xasida yi jublaay bi nga xam ne am na ko waaye tamit ba it ji nga xam ne sëñ bi defoon na ko ci ngir bëgg rek murid fu ñu daje rek loolu yëpp day daje ci ñoom kon day gis ne kon day gis kon day mel kon duna xasida bi lépp daje na ci julleeg jégalu yàlla yëpp daje na ci kon dañuy ñëwaat ci yow rek laaj la bu ñu nee ba ci duna xasida ba maanaam yéen kuréel ñoo fa fas yéene feeñal seen yéene ak noonu ko organisé ba incha allah bu ñu commencé heure tel war a jeexal heure tel.
jërëjëfaat sëñ Jili ñu ngi sant bu baax ci laaj bi am solo bi waaw bu dee loolu moom ba li ma waxee sànq rek fa ñuy dal yàlla daa dogal ñu fay ànd ak suñ ay mbokki taalibe yoo xamante ni ñu nga féete caaro yi ñoom it ñu yor jokkoo comme ñun waaye ñu bokk fenn fu ñu yëngoo ci journée xasida ba yàlla dogal na kon boobu ba léegi ñu ngi coordonné ngir lu jagal bis bi comme lu jëm ci wàllum njàng meek yu mel noonu ñu fexe xam nombre kuréel yi nekk fii ak nombre kuréel yi nekk foofu ndax yaakaar naa ndigal liñ joxe mooy sëñ bi daa bëgg buñ jullee fajar rek liggéey bi daal di tàmbali waaw ndax xëy na ñu bëri mën cee feeñal seen yéen ak yu mel noonu moo tax wala boog ñu mën koo dundal lu mu gën a taw feexee léegi looloo waral fexe nañ ba ñu xam nombre kuréel yi nekk fii ak ñoom xam nañ seen ay nombre kuréel bu ko defee dañuy fexe ba kuréel gu nekk rek ñu wax la heure bi ngay jàng ak yan xasida ngay jàng ak yu mel noonu loolu loo si mën doon rek yàlla dogal na saytu nañ ko ba xam nañ ko naka lay demee bu baax a baax incha allah ci tënk daal loolu muy. waaw léegi nag xam nga tey comme li suñu kii doon wax suñu Oustaz Abdou Seye sëñ bi ba mu nee xasida ba pare dañ ci génne àdduna génn ci bakkan génn ci yëpp tey mel ni am na lu feeñ loo xam ni xaw ma yi nga bàyyi xel léet ma dañu naan kuréel gi moo dàq jàng mooy jiitu ki moom yooyu ki yooyu am na ci biir wala. waaw loolu moom fépp fu mu am rek damay jàpp ne xëy na def te yàlla tax moom daanaka dafay daal di jub ndax ni ko ku dégg ni suñ Oustaz wax sànq war ngaa xam ne kon xasida yi ak képp ku ci nekk da ngaa war a jàpp ne yaa ngi ci ak jaamu yàlla gu rëy rëy ndax wax na circonstance yi ko sëriñ bi bindee ci coono yi mu ko bind amul woon ak jot koo xamante ne doon toog di bind nii rek waaye man damay jàpp ni li may wax saa su nekk rek man damay jàpp ni xasida yi sax dañoo jomb loo xamante ne nag ñu jàpp naa ne dañoo waroon a sonn loolu fa am ko sëriñ bi yombalal ñu ko lool kon képp ku ciy nekk rek comme li nga wax yaa yooyu moom yaakaar naa lu ci mën a ñàkk la mooy ñàkk koo def te yàlla rek tax wala nga koy def jàpp ni daa am keneen koo ci concurrence ak yu mel noonu su boobaa moom daanaka mooy poussière boo doon jëri rek la ba pare doo ci am dara kon loolu moom dañ koy dindi ba mu set jiital ni sëriñ bi ko woote tamit muy Cheikh Mamadou Mountakha dañoo woo ngir ñu dundal suñu ruu yi man loolu laa jàpp ndax jamono jee passé bi mu woote woon àjjuma yi junjoon na lu mel noonu daane su ko jamono may woon àjjuma mu jot dinaa ko woote waaye yittee doomu aadama yi tax na mënuma ko kon loolu man sama jàngat li ma ci am mooy sëriñ bi daa bëgg rek suñu ruu yi dund ak suñu borom ndax fii jamono toll xëy na nit ñi topp nañu sama genre gi topp nañu àdduna bi ba li taxoon dëgg-dëgg yu ñëw fi sax mooy jaamu yàlla gi léegi nag dañ koy cof rek jàll kon jàpp naa ni bisu mel nii comme li nga wax képp ku fay dem yéene ju sell nga war a yóbbaale yéene ju ànd ak pastéef ngir liggéey Sëñ Tuubaa waaye fas yéene jëfale ndigalu Sëñ Tuubaa ndax ki fi nekk woote moo fi Sëñ Tuubaa tey mooy Cheikh Amadou Mountakha kon kuy dem yéene ju sell nga war a àndal bañ a jàpp ni da ngay dem ngir concurrence ak benn kuréel wala benn jàngkat loolu moom même burul bisu xasee sax bépp programme booy dem wala bépp jëf jooy def dafa dajeeg say morom bul jàpp mukk ni da nga faa dem ngir diranta mbagg ak kenn su boobaa suñ borom day laaj taxaw leen di la seetaan bu ko defee coono yi nga ci dajoon yëpp après yow du la jariñ dara kon nañ koy def ngir jëmmi sëriñ bi rek tax te xam ni kii jiitoog ki des ginnaaw amul solo ñëpp xasida la ñuy jàng loolu rek moo ci am solo na ñëpp xam ne xasida la ñuy jàng waaw kon loolu daal moom sëñ Jili ci loolu nga wax moom yàlla nañ suñ borom musal ndax amul njariñ daal kon ñu ngi jégaluwaat bu baax. waaw macha allah suñ maamu am na solo trop li moom ñàkkoon naa bañ a leeralaat waa kay jërëjëf bu ko defee tamit ñi santaale bu baax ñi nga xam ñoom ñooy waa daara Hizbut-Tarqiyyah xam ne suñuy jëwin lañ ci waar wi ñoom ba léegi ñu ngi àggale li nga xam ne moom moo di ajuma Tuubaa yi xam ne su ajuma am na kuréel goo xam day dem daal di feeñal yéeneem daal di dellu si waat kon oustaz yaakaar naa dégg nga ni ko suñ maamoon waxee xam ne ñoom bu ñu fay dem dañ fay dem rek te yàlla tax kon ni ko suñ mën taxaa woote maa bu ñu dañ fa yóbbaale xalbun salim mooy xol boo xam ne dafay set dara du ci nekk ndax buñ nee ñu mën ko faa dundal ndax moom mi ko woote xam ne moo xam li tax mu woote ko kon bu ñu ko woowee bu ñu si ban dem fa tey war nañoo xam lan moo ñu fa yóbbu ñu gën koo fonk waaye taa ci gàttal rek tey ku ne xam na bëgg naa xàmmee xasida yi nga xam ni moom la sëñ bi bind avant muy dem ak bi mu demee ak bi mu ñëwaatee ndax dañoo bëgg xam ba xam am na ay lu ñu koy ràññalee
ak boo ñu mënee jox tamit ay exemple ñoo xam yéen xasida la bind avant géej gi ak après géej gi ak tamit lu ñu ko mën a ràññalee ci la moo leen utale daal bëgg nañ ci ay leeral. waaw laaj boobu doon am na solo muy xeeti xasida yi ci niñ koy séddalee wala sax ni ko sëriñ bi séddalee boppam ñetti xaaj la ko xaajoon mooy lim bind laata muy dem ci géej gi ak lim bind bi mu demee ci géej gi ak lim bind bi mu ñibbisee maanaam li ñuy wax li jiitu géej gi ak jamono yi mu ne ci géej gi ak yi nga xam ne nag ginnaaw géej gi la xasida yi nga xëy nag moo tàmbalee laata sëñ bi dem ci géej gi yooyu xasida moo tàmbalee li ko tàmbalee min assasine ila jaysasin waaw mooy 1882 mooy assasine jamono yooyu daanaka la Mamadou Sali nelaw ba ca déwén sax moom ba année bi muy dem ci géej gi nag mooy jaysasin mooy 95 1895 diggante boobu loolu la ñuy wax xasida yi jiitu géej gi xasida yu bari la nag yu baree ay muqaddimatul xidma tuxfatul mutadarriin lu mel ni xasida ak sindiini nga xam ne ci yu njëkk yi la moom yu njëkk yi boo demee ci daanaka mënu wax ni xasida yi la sëñ bi njëkk a bind moom waaye boo gisee sëñ Basiiru moom wax na ni sindiini moom ci jiitu la bokk waaw lu mel ni alaaman alayya lu mel ni matlabul fawzayni bu njëkk ba ma waxoon nga xam ne ca sancu Tuubaa ba la woon waaye lu mel ni ra'iya waaw lu mel ni matlabu sifaay lu mel ni mafatixul bisri moom it sëñ bi woyoon na ko laata muy dem ba ci jës bu njëkk ba ak muqaddimaat bu njëkk ba xam nga yooyu yëpp sëñ bi da ko woowee jës bu muqaddimaat sëñ bi mu jógee ci géej gi daanaka yàlla da koo digal mu yeesalaat yi xasida yu ci bëree bëri moo tax ngay gis yu bëri muy amaat ay seex wala ñuy ndiroo danga ci gis yoon sax daanaka woy na ko ñetti yoon kon yooyu yëpp ay xasida la yoo xam daal laata muy dem ci géej gi la lu mel ay xaaloo li yarkan ay astaghfirullah ba ci taxmis yooyu ñu waxoon yëpp xasida yooyu laata muy dem ci géej gi la ko bindoon ba ci xoqal bu kaaw sax ci la bokk ndax dañuy wax ne maam Xaadi ma jaxate moo ko bindoon ñii ni bayit bu njëkk bi ñii ni baatu xoqa bi rek la bind joxoon ko sëriñ bi mu àggale ko sëñ Basiir sax daane bi nga joxaate maam Xaadi ba mu jaam ko da doon jooy yu mittee mitti ndax ku gis xoqa ak ni mu rafete ak ni tawriya bi ci sëriñ bii def wane ni moom mag ñim àndal nii lañ mel te day mel ni saxaaba yi lay waxal waaye daa bëgg a wax nit ñi ni leen kuy ànd ak moom it nii ngay mel te mag ña tamit jikko yooyu la ñu yoroon ñëw jikko yu jafe la nag léegi waaw xasida yooyu nag sëñ bi da cee wax lu da koo xaajale boppam nii ba pare nii mooy yi ma bind laata muy dem ci géej gi yooyu mu bindoon daal ni lam tuqbal yàlla nungu ko léegi nag li may wax faral di wax mooy sëñ bi ay dimension la maanaam ay maraaxil maanaam dem na ba ci yàgg mu ni wa kulli xabila yàlla nungu na sama lépp dem na ba ni yaaman jamia xidam yi taxabala moo tax ñu bari dañuy def ci yu mel noonu erreur loolu sëñ bi nasku na ko bu yàgg-yàgg dem na ba ni li balsasin min assasine xabilta xam nga waxoon naa la xaside géej gi mooy tàmbalee assasine maanaam 1301 bu dee ci atum kii mooy ay 1882 léegi nag foofu dañ la li balsasin kon mooy 1332 gis nga waaw bu dee ci hijré yi léegi nag mu ni li tàmbalee foofu fépp xabilta xasaidi kama laha bajjalta mu ni yàlla kon la mu waxoon ni la nan lam tuqbal ñëwaat na fii wax la ni la xabilta am na beneen bu gën a leer sax mooy bi mu naan xabilta lii min assasine li balsasin te yu assasine yi laa la waxoon ni la ci la waxoon lam tuqbal mu ni xabilta lii min assasine li balsasin munabbihan fii saaka aamal assasine biñ demee ba 1330 nee na ci la ko yàlla wax xamalee nag loolu munabbihan fii saaka xamal ni ko loolu nga bindoon lépp na nga naaw léeg-léeg sax mu ni rafaa ma katabtuhu min assasine munabbihan fii rafaya fii hamsasin te hamsasin da ngay gis ni mooy année bi fi sëñ bi jógee mooy année bi mu fi mujjee def kon li ma ko waxee ni yooyu yëpp moo tax ba fi ne nii moom murit dañ koy jàng ñoom ñi xaay xàmmeeruñu raa i yaag xaaloo yu mel noonu te yu mat a jàng la waaw ndax tuyaabee donte nag yim bind ci ginnaaw géej gi moom ñëpp doole waaw
moo tax sax bi ci baree bari ni ma la ko waxoon bi sëriñ bi ñëwee yàlla da ko digalaat mu yeesal mu yeesalaat ci yu baree baree bari Matlabul Fawzayni ak jës boog muqaddimaat sindin yooyu yëpp da ngay gis da ko woyaat ba ci Mafatihul Bichri boobu bi mu nekkee ci yéen Jolof bu fekkee nag yi nga xam ne ñoo tàmbalee ci bi muy nekk ci tukki bi yooyu tamit yëmul rek ci tukki bi géej gi ba ci année atum gànnaar bi ci la bokk ndax yooyu bi ko suñ bi xat tënk da koo tàmbalee jeey sasin mooy 1895 ba bak sasin mooy 1904 xam nga loolu gànnaar la ko fekk léegi loolu lépp nag la ñuy wax xasiday géej gi mooy bi mu nekkee gànnaar ba ca déwén sa tàmbalee année ba muy demee ca géej ga loolu la ñuy wax xasiday géej gi loolu la moo tàmbalee jeey sasin ba bak sasin yooyu tamit ay xasida yu neex la yoo xam ni yu daw yaram la nag xasida yi géej gi waaw maanaam nii waa na nit mën koo jàng daal te xam li muy wax ba pare mën koo supporter dëgg la moom loolu lu mu jafe la moom ay ala innani arju ay ala innani usni xam nga booy jàng ba gis sëñ bi naa la liqaa'i sari'an ixwati bil hudal haqq xam nga yooyu day daw yaram wax na ni sëñ Abdou Lahad fi ne yooyu xasida yi ñett yi asiru ala innani arju ala innani usni kenn mënu koo jàng ci kanamam lu dul da ngay gis jooy yu métti lay jooy waaw xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi matxi alladi anhu almadixu xasiiru ay lu mel ni raditu anil mawla yooyu xasida yi da ciy waxin wu daw yaram mu metti ndax tumuranke gi mu nekkoon bi mu koy bind moo tax sax dañuy wax ne xasida la gu yéeme moom mooy raditu ndax xaal bi ko sëñ bi bindee moom sëñ bi daa ñëw Maayomba samp ñeenti bantam pour jàkka léegi soldaar yi ñëw fël bant yi léegi nag loolu mu amoon ci aw metti lool mooy masa axal bi jooju ñuy wax ci ayes wa alal janba masa axal bi jooju sëñ Mouhamed Lamine Diop nee na mooy bantam yooyu ñu feloon léegi nag ci xaal boobu ci la sëñ bi ni rabbana axrijna min hadihi alxayrati alzalimi ahluha daal ci taalif raditu anil mawla moo tax muy xasida gu diis waaye da ngay gis ci foofu day waxe da ngay gis tumuranke gi bay mujj géej gi lay waxal yaa baxru waxshit la tusallis fa rabbuna jalla anit taslisi akrim bihi rabba yooyu ay xasiday géej gi la te ci ngay gën a xamee tamit maanaam kenn gi seen gi nekk kenn ak mën a bind gi mën a bind tey xoolal rum naa xasida gi rafet gi mu rafet ak neex gi mu neex ak li muy wax ci biir boo ko dee xool ñun la kii daa tumuranke Moussa gis sax gaa yi génn seen lettre bu dof kenn xamul lettre bu mu doon ni sëñ bee ko bindoon maam Cheikh Anta di yërëmtalu di kii lettre bu arab yi jubul dara maanaam daal da ngay xam ni muy wooye maam Cheikh Anta rek ku xam sëñ bi xam ngay daawul wooyee noonu maam Cheikh Anta sëñ bu daan bind maam Cheikh Anta Cheikh Sidi El Mokhtar la ko daan wax nga xam ne ñi ko doon def ñëpp xamuñu li ñuy def lu mu doon waaw mais sëñ bi mu ñëwee ba kii li mu bind ci rum naa xoolal li mu bindal boppam katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini loolu damay wax ne ak njàmbaar ci la ko ñëpp war a jànge inni uxaatibu nasara turra fi ardihim kon moom demul ba àgg foofu di dóor marche arrière déedéet dañuy katabtu fil bahri ca géej ga laa binde ni sama loxo bii du ma ko tàllal ab tubaab buy jaamu ndox ak ban abidil maai wa tiini kon saa yu ma amee njàqare wala yooyu rek kenn laa koy tàllal mooy daawatu zal ayni xabla raai wa siini waaw te complexe bii nit ñi am léegi tamit da ngay booy jàng rumnaat di ko sendatal da ngay xam ne sëñ bi newu ci woon mooy yóbbu nañ ma fee ñii ay naari gànnaar wu lañ déedéet moom yàlla rek la jubal ndax yàllaay joxe maqaama yi te yàlla buy joxe maqaama xamul kii lii la ak lii tawajjuhi lilladi yolil maqaama bila ijaalatin li jihaati saami wa siin yàlla buy yëkkati ay daraja xamul ku dëkk saama ku dëkk siin moom lim xam mooy ku topp ay ndigalam inna akramakum indallahi atqaakum moo tax xasida gu neex la ku jar a seetantal rum naa tawajjuhi lilladi yoli lmaqaama bila ijalatin li jihaati saami wa siin yooyu yëpp ay xasiday géej gi la yoo xam ne da ngay gis ni maam Cheikh Anta ba nga ko fekkee ca géej gi yu ci bari moom la ko joxoon mu ñëw bi mu ñëwee mu móol ko yooyu ba mu koy bind Cheikh maam Cheikh Anta ñoo xam ne bi keroog bi mu gisee sëñ bi kawar gi ni mel yaram wi dafa jooy yu méttee métti
ndax xaala bi mu fekkoon sëñ bi imaginel juróomi at yoo xam ni kenn di xamul ci yow dara kenn déggul ci yow dara loolu tax ngay gis ma jahatu bil xatti sinina wahdi ay ati at laa nekkoon di jihaat ak nooni ci bind kon xasida géej googu moom da ngay gis ni xasida yu doy war la yu diis a diis li ci ëpp na sëñ bi wax na ni moom liggéeyal yonent bi la ak sukuru ak salaat mooy julli ci moom ak jihaad léegi nag bu xasida yooyu jàllee yim bindaat baadal xayba mooy yi tàmbalee bak sasin mooy ama sahid naa bi karam ba nag wam sasin loolu diggante boobu nag lu yàgg la ndax daanaka ay ñaar fukki at ak nangam la ba mu fa jugee dem Ceyeen ba ni mu jugee Jurbel ba ni mu fi jugee da ngay gis ni yooyu yëpp yooyu nag mooy xasida yi nga xam ne moom dañoo dis gann moom waaw daanaka nag tënk bi ñu ci gën a xam mooy yooyu daanaka benn gudd ci xasida yu gàtt lay doon daanaka dañuy wax ni nuuru daare ni nga ci mën a génn mu nekk xasida gu gudd a gudd waaye yi ci ëpp moom xasida yu gàtt la ay jaawar xëy day dëkkaaleeg yàlla naan ko yaa rabbi nee na ba suñ borom ne ko del wax yaa jaari mu génn ni jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxuliya jannatu muy xasida gu diis tamit waaw ci wax yu yéeme moo tax ci lay demee ba xam ne am na garanti moom kenn mënatul ci moom dara ndax tursi an illaini wal fujjaari kawnul badii al aalamina jaari xasida yu yéeme la daal xasida yooyu moom waaw ay min al xaqi ci la boobu moom ci yéen la min al xaqi jaa al xaqu ay hamsasin munaaya hamsasin da koy xal yooyu tamit ci sëñ bi mujjee bind ci la bokk ñu bari sax dañu leen xaatimatul munaajaat mais xaatimatul munaajaat maanaam mooy yi mujj ci munaajaat yi xamante alxuraan dañ naa la wattaxu yow mën a mujjee wàcc ñëw ni la izaa jaa nasrullaahi moo mujjee wàcc ñëw ni la ayatu dayni moo mujjee wàcc ñëw ni la ayatu riba moo mujjee wàcc noonu la sëñ bi tamit parcours bi mu doon def jaawartu la tudde xaatimatul mataaf mais xaatimatul munaajaat ay munaajaat la ci la waxee ni ci bii lay mujjee déyaaleeg yàlla ci bind donte nag déyaale waan nag moom ci lu dul bind waaw mais bil xatti la wax kon yooyu xasida yooyu mën nañu xasida yi ginnaaw géej gi la mooy yi mujj noonu ba ci ay ihdi jamia yooyu yëpp ay céyeen yooyu ay céyeen jolof la woon yooyu dañ ci xasida yu mujj yi lañ koy boole yooyu nag la sëñ bi wax ni wakkaane xaqan bii ci la bokk tamit waxoon naa la ginnaaw ca gànnaar ga ci ati kii la ko sëriñ bi dafa la woon muy xasida gu am solo tamit moom it xasida yooyu nag sëñ bi day wax ni kawe nañ lu dul alquran ak xadis waaw nee na tamit am na barke bu ci ne boo xam néewul ci beneen xasida bu dul moom waaw kon ñett yooyu daal mën na ni mooy waaw noonu la ko sëñ bi seet jërëjëf Oustaz kon day mel ni am na solo tënku na tamit am na solo ndax tamit xam nañ bu ci nekk kañ la commencé ak kañ la yem xasida yi nga xam te bind na ko ci foofu sax fi la ñu demee ci sëñ Maamun ndax dégg nga Oustaz ni mu leeralee sëñ bi ci yi bind njëkkoon na koo leeral mooy yi mel ni tagg ak ñaan ak sukkur ak yu mel noonu wax na tamit façon xasida yi nga xam te bind na ko avant muy dem ak bind demee ak bind dellusee tey bu ngeen demee ba jafe ngeen di jàngee tey yan xasida mooy xasida yi nga xam ne moom ngeen fas yéenee jàng waaye tamit ak yi nga xam ni yan façon jàng ngeen koy jàng li njëlbu ci question bi mooy sëñ Yuusu day wax lu bari mu ni dafa am daaj yoo xam ni du daaju ñaan maanaam du daaju toroxlu daal mooy li ñuy wax ay daaju baas ak daaju yi ngi yëngal baas ak yu mel noonu daal est-ce que yéen a ngi bàyyi xel lu mel noonu ndax si muntaxaa bu wootee te bu wootee comme ni nga ko wax sànq mooy xol bu laab lañ fa war a yóbbu est-ce que yéen a ngi bàyyi xel tey yenn air yi nga xam ni daanaka lii dox koo jug ay xumbal moo koy dox a jug kon tey yéen ngeen fay jàng ak yan mélodie ngeen koy jàng. waaw ñu ngi santaat baax sëñ Jili moom daanaka laaj nga laaj bi waaye sax daanaka tontu nga ko comme noonu nga ko waxee rek daanaka noonu la war a demee te mooy xasida yi moom duñ ni sax xëy na aire bi sëñ bàyyi woo rek la ñu war a jàng déedéet waaye yooyu moom ni ñu koy waxee saa su nekk rek mooy cosaan li ba tax na muy li ñuy wax jàng waagal sëñ Masamba loolu mooy cosaanum jàng bi
te it yooyu yàlla dogal na am na ci xasida yoo xamante ni moom lañ ko gën a miine yi ci mel ni gës bu ak mawaahibu ak muxaddamaat yooyu tamit année passé yëpp xam ne sëñ bu woote woon na bisu xasida yi yàlla dogal na doon nañ def xool ku yenn kuréel yi ñu fexe ba kuréel gu nekk nga jàng benn loolu ren bokk na ci liñ programme te li nga wax ci daaj yi ñu koy jàngit ci daaju ñu xam lay doon muy ay daaji cosaan bu dee kuréel yi nag comme daanaka ginnaaw comme li wax sànq rek dañoo nekk ci ay gox yu fasantikoo liñ jàpp ni mooy li leen gën a tawfeex rek mooy fexe nañ ba kuréel gu ci nekk fexe nañ ba xam sa programme maanaam xasida yi ngay jàng waaw ku nekk dañ laa bàyyi rek nga tànn xasida yi ngay jàng fexe nañ ba xam tamit daaj yi nga koy jàng jàpp nañ ni daaj yëpp tamit comme ni nga wax nekk na daaj yoo xam te ni yees mën a jàng la te yees mën a diglu la tamit bu baax loolu tamit def nañ ci ab gëstu bu baax waaw te li nga wax lu am solo la ndax da ci am ci yoo xamante ni moom daanaka mooy li ñuy wax sànq mooy li nga wax sànq rek mën nga koo jàng mu neex ci noppi nit ñi waaye daanaka waaw du àgg ci xol yi te yooyu moom comme li nga wax ginnaaw dañoo dem ngir fóoti fas yéene set lépp loo xamante ni luy àgg ci xol yi rek jàpp nañ loolu moom la ñuy gën a soxla daal kon loolu bàyyi nañ ko xel bu baax te ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéem kàttan ba dinañ fexe ba lépp loo xam te lu ñu fa yëkkati la moo xam ci xasida yi mu mat na pare waaye daaj yi moom incha allah ñu ngi ciy góorgóorlu fa daaj yëpp rek nekk daaj yoo xamante ni yées mën a teewlu lay doon incha allah. jërëjëf si Mamoun kon mel ni kon yaa ngi bàyyi xel bu baax daaj yi nga xam ni dara àdduna nekku ci maanaam yàlla kese lay doon daal foo suñ oustaz kon day mel ni mi ngi bëgg a waxtuwaay bi ñuy bëgg a dab ñu fàttali leen yeneen ci seen bi nga xam ne moo di Nour Darayni TV ci plateau spécial bi oustaz fi ñuy daaneel tey mooy dernière question bi tey ñu ngi jëm ci fi nga xam ne moom moo di duna xasida bi ak li ñu wax ci sëñ bi fi mu jaar yëpp te ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ñi nga xam ñoom ñooy diglu ak ñi jàng ñëpp tey boo leen a jox ay conseil maanaam ay ndénkaane yoo xam ne dañ koy yóbbaale ndénkaane yooyu tey lan lay doon yow oustaz. waaw jërëjëf sëñ Jili bii nag nee nga mooy dernier te man li ma ëppaloon solo waxaguma ko laajoo ma ko nag mooy bii nga waxoon ci njëriñul xasida yi xam nga dama ciy cof tuuteem din nag ndax bi may ubbi dama kii yoon rek dëgg la waaw la ñu far ko kii rek waaw daa mel ni waa Résine ñooy soññee ci kii beeg yooyu léegi bu ko defee da nga ñëw ci soññee rek ndax yoon yemul ci benn bu ko defee bu ñu ñëwatee incha allah ñu dem ci li nga xam ne moo di kii di njëriñoo xasida yi. waaw kon en tout cas bu dee ni ko sëñ Mamoun waxee sànq rek mën nañu cee tàmbalee ci loolu mooy sëriñ bi faaw nga xam ne li mu woote lu mu doon mooy jamono jii dafa doy waar. te sëñ Muntaxa dafa xam ni li Sëriñ Tuubaa waxoon ni sama xasida yi dañoo taxawaayu sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya te loolu dafa jafe xam nga moom laa lay wax ni sax naa li ma gënoon a ñor silfo léegi jamono ji tarbiya ak tarxiya damay faral di wax ni fi ne ni gis baaxoon bu weex jafe noonu la gis sëriñub tarxiya jafe waaw léegi nag kon bu ñu woowee ci yu mel noonu nga xam ni ñaan la ak defaraat xol yi na ngay jànge xasida ga loolu da ca am solo waaw na nga koy jànge ni mooy ci daaj baag ca toogin yaag yooyu yëpp daa am noo xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee boo demee ci masaali tey bi muy jàngalee zikkar tudd yàlla te xasida yi ci njariñ li waxoon naa la li tax mu rëy sëriñ bi dañ cee dëxëñal loolu lépp tudd yàlla istixfaar jéggulu julli ci yenentu bi yooyu yëpp ngay booy jàng xasida ba ci alxuraan sax day mel ni yaa ngi koy jàng kon dafa laaj ay teggin yu bare bari teggin yooyu nag sëriñ bi mu koy lim dañu bii jiitu mooy nañ ko defee ci bërëb bu laab nañ toog tamit toogin bu baax wa udda min aadabi dikri zakiri julusu abdin fi makaanin taahiri loolu la sëñ bi wax nañ toog fu laab ba pare nañ toogin wu rafet moo xam da ngay ferankulaayu wala da ngay toog ni ngay jullee
tawarruk wala tarabbo. ñaareel bi mooy ñu koy seetantal moo xam da ngay durus moo xam da ngay yëkkati lu mu ci mën a doon ngay bañ a gaawtu di jàng li sëñ bi bind te soo ko mënee di seetantal tamit nga koy seetantal gi nag xëy mooy ki xam li muy wax xëy na moo tax ñuy wax ki xamul li muy wax moom mooy nay jàng affaire bi jàng mu wér te bañ koo yàkkamti waaw ndax léeg-léeg gaa yi topp rek xasida yi fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo bay yàq di dem rek waaw defar gee gënal sëñ bi waaw ndax yàq yi sëñ bi da ko doon corriger xam nga fi ne nit wax na ni am na ko doon jàng ci moom ba ni maasiya bil baaxi alladi xidmati rama ni ko magum jëm nag liggéey ba toll fii ngay sànni liggéeyam boobu moom waaw rama xam nga mooy yàlla sànni na sama liggéey bi te moom rammaa la bind xam nga kon loolu dañ ko war a xool waaw daawul ci nangu ko ci dugal dara am na ko xam ne doon jàng yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara ciy mbàkki jooju mu ci dugal rek mu fi taxu ko maam daawul nangu kenn di ko rax waaw sëñ bi sax moom bu daan jàngalu tey jii ba bëgg a wax dara sax day fi taxu ñu taxaw mu door a wax li muy wax mais du ko soroxal ci biir njàng loolu da ko daan tere lu bare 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 kon yii ñu ci war a rax léegi yëpp moo tax boo gisee sax fi ne alhamdulilah sax fi ne jamono ngi dem ba njàngum kuréel moom mi ngi xeex njàng yu caaxaan yu bari yu fi amoon nga xam ni daanaka nit ñi léegi gëmatuñ ko mais teewul ba léegi mi ngi am mais danga xam ni njàng mii moom bu ko sëñ bi fekke woon day taxaw loolu lu waay dof xam ko léegi dangay gis koo xam ne dañ naan moo fanaanee jàng boo xoolee lim jàng lépp waxul juróomi bayit yi man ay bayit lay opéré dagg ko di ca sol di rokkas lu ko neex mu dóor ci biir loolu am njàng la moo xam ne kenn xamul fu mu jóge maqaamaatu xayril xalqi nga solo an xayri rabbi solaat ronkas maanaam yow bayit bi kenn xamul kañ lay mat da ngay gis mu nekk 40 mën naa def 20 minutes ci maqaamaatu xayril xalqi loolu nag sëñ bi bind ko yow yaa ko bind loolu Macky Sall doon wax sëñ bi ko bindal boppam am na gars yi lu ñuy def loo xam ne ñoo ko bindal seen bopp kon yooyu noonu sëñ bi da ko daan tere man ama xamtuma sax sëñ Abdou la xama sëñ Abdou Khadre sax am na ko ci mu sox loolu ci njàngum sëñ kii waaw boobu nu mu tëddi jàngat yi ma ngi la woon de tante naa turi daana wax ne njàngam mi kii ne waaye loolu rek ko yàq daam yi bari yi mu ciy def noonu xataa dañ ko doon awu bu siiw la nii mooy baa bi amul feebar mujj am feebar ba Ablaye kii waaw Ablaye ñoom dañ ko daan kii dañ daan critiquer yu mel noonu dañ daan bëgg daal nit ki di jàng moo xam ne day wér sëñ bi moom daana noppiloo ñu bari benn ci njàngum fo am na ko xam sax da ko daan jàngal sëñ bi di ko jox ay addiya mais benn bis day jàng nii rek jël jaaro bi di ko fëgg ci kii bi nii pour mu amaale son musique daal keroog jàng na ba pare sëñ Tuubaa joxu ko dara du suukar du parfum du dara bi mu paree gisul lam daan gis sëñ bi ni ko dama man fowuma faluwuma kon li mu jàppe fa mooy tëgg mu daw mu ci doon def ci kii bi loolu yooyu yëpp day wane ni sëñ bi mu daa daan bëgg kuy jox xasida yi war ma waaw ci di ko jàng bu sa baat naqari waan sax léegi rek daana wax ku ko mën a noppiloo te du mer dëgg la moo tax boo daanaka sax boo melee ni man moom ba nga bàyyi ñi neex baat ñu jàng maa loolu lépp war ma ko mu waroon wax ndax danaan wax ne moom xasida yi xam nga neex na ba pare moo tax kenn waru ko yëkkati muy naqari waaw bi xattiyal muassal xam nga mooy lu ñu def lem ba mu neex bi ci ëpp solo nag mooy waaw bi tamit mooy am na solo mooy yàq yi ni ma koy waxee yàq yi ñu bàyyi waaw léeg-léeg nag ñiy bind xasida war nañ cee bàyyi xel loolu ndax ñi ëpp ci ñiy kuréel ñoom li nga maas rek lañ mën a bind xamuñu lii nii la xamuñu du ni te loolu gravité bi fi mu ne mooy ak tàmm maanaam di jàng te doo xool di seetantal doo tàmm fi mu toll xoolam ma waxee bu ni si mi tàggee yent bi yow nga koy jàng di daanaka di saaga yonent yàlla xam na ko moo waaye bu da ngay gis ñoo xam ne dañ naan laysun kafuuru mooy la mooy yonent bi ak gaynde la waaye ab yëfër la laysu kafuuri mais da ngay gis ku ci taxaw laysun ka daa nga xay da koy nga xay yow da nga naan yonent bi ak gaynde la waaye ab yëfër la
wala yaasu billah. léeg-léeg sëñ bi ni ci busra masalan zallat lahul xadam gaa yi ni zallat lahul xidam. xidam ci sifay yàlla yi la nu muy tarxiise ab tànkee tarxiis zallat lahul xadam xadam mooy aw ndëggu mooy tarxiis mais alxidam moom du tarxiis. yooyu nag yu mat a bàyyi xel la waaw ci jës boo noonu la. am na solo waaw dañuy gis ismu faa'il yu bari yu del ci yàlla ñu koy def ismu maf'ul te loolu mooy da ngay changer wax ja carrément daal. yooyu nag yu mat a bàyyi xel bi ci ëpp solo nag te mooy tey di jàng ngir yàlla. ngir yàlla sellal gi waaw gis nga mag ñi tey mag ñi dañuy ñëw rek ñaanal la mag ñi dañu daan ñaanal da ngay ñëw rek ñu la asbil sa tuur yi say mbir baax. waaw aslih umur yi benn bayit lañ lay jox mais ñun moom ndax ñoom dañ ko daan def te yàlla tax. daawuñu ci ut lii ñu ci ut léegi. jàng naay at siiw moo nangam nanga xam yow siiw dong nga la tax a jóg ak nit ñi di la tudd wala nangam yooyu nag bu ci xasee am sëñ bi moom day nangu lim yor siram moo koy yor xam nga sëñ bi daan wax ne xasida yi dina dem ba jamono joo xam ni journal tubaab bii ni lay mel loolu mos na ko wax. daana wax ni nit dina ñëw njaareem de naan fii naan mag mu baax dëkkoon def yaakaar naa sëñ Ahmad Diop waxoon ne ko loolu de mbàkk yàlla moom amu ne ko dina am de maanaam nit dina ñëw naan fii mag mu baax dëkkoon na fi daana wax nag ni jamono jooju sama xasida yii dina dem ba mel ni journalu tubaab bi ndax bareeg yomb daal mun nag su boobaa la cay jariñe dootul nekk ci lii nii nga tiim nii rek nee na moom moo ko yoral ku ko jox ak xam yaa ci mën a jëriñ waaw moo tax lu mat a bàyyi xel di ko jàng te yàlla tax di ci teewlu sëriñ bi xam ni lii mag daan wax ni day mel ni sama yàpp yaram yi laa leen jox lub bi maanaam xelum sëñ bi la ak di yaxam deretam xelam lépp la boole li mooy xasida yi moo tax loolu nag boo koy teewlu yow di nga ko jàng te yàlla tax di nga ci mën a am njëriñ ñu baret fi mu toll nii mooy mokkalatuñ xasida yi fi ne xasida yi dañ ko war di mokkal di ci mokkal lu bari nga xam ne murit bu ne war naa fexe ba ni man tey bu xasida yëpp lakkoon sax ma bindaan ñett wala juróom te da ngay gis koo xam ne day dem rek waaye mokkul dara waaw te yow gis doomi sëñ Tuubaa yi fi ne dañ daan mokkal sëñ Abdou Lahad bi dañ leen maa ngi dégg naa ko li sëñ Abdou Samad mu ni maa ngi seere ni mokkaloon na lépp ñetti junniy way te da lay leer ni ëppal na ko gis nga sëñ Saliou Touré li mu waxoon ci sëñ Saliou mooy daayira boobu ñu bokkoon daayira bi sëñ Saliou leen daayira bi bokk naa ci bind leen waaye dañuy cotiser ñu ne ko lu ñuy cotiser mu ni bis bu ne ku ne tari yaakaar naa téeméeri bayit daayira bu jot ku ne tari téeméer maanaam nga xam chaque semaine daal sas yi mooy da ngay tari téeméeri bayit bu fekk loolu fi ne daayira yaa ngi koy def nee na sëñ Saliou bu tukkiwaan sax bu ñëwee day fay maanaam mën naa tukki juróomi semaine bu ñëwee juróomi téeméeri bayit day fay sëñ Saliou dafa mokkal lu bari bari wax na ni sëñ Mor Mbaye Cissé mi daana dégg ñu naan moo ëpp lu mokkal ci xasida yi bi mu dajeeg sëñ Saliou nee na ñoom ñaar ku ne déggoon nga sa mokkalu morom daal léegi ñuy waxante ku nekk naa sa mokkal nga xasida sàng nee na xasida gu sëñ Mor Mbaye Cissé wax rek sëñ Saliou tari sëñ Saliou xasida gu mu ko wax mu tari ba sëñ Mor Mbaye Cissé wax sëñ Saliou xasida gu wax ni ñetti bayit la sëñ Saliou nañ ma ko bindal tey laa koy door a dégg sëñ Saliou it wax sëñ Mor Mbaye Cissé xasida gu wax ni juróom-ñaar la mu ni nañ ma ko bindal tey laa koy door a dégg yooyu yëpp pour soññu nit ñi ci ñu waaw ci ñuy mokkal kooku dafa am solo loolu li nga dëggal sax oustaz day mooy tax day ñuy mel jàng wér ni ñun bi nekkee ci daara ji muy xel comme am na téerim daan wax sas wi xam ne téeméeri bayit la woon kon day mel ne ko li wax ni kon day tombé ak loolu noonu xam ne balaa ngaa def dara danga koy mokkal ba pare soog a dem ci leneen looy def kon day mel bu ñu doon tënk lii tey du daanaka mën nañu lu bëree bëri la yoo xam ni waaye dama daan wax sëñ Matar nga xam ne buy jàng alxuraan aw weñ bu dalee ci fuy fi naawul du jàng waaw kuréelkat yi bëri nag léegi loolu leen di dal bu weñ tooyee rek fi ak naawul dootoo mën a jàng loolu xam nga tamit baaxul ci kuréel bi waxuma laak nag bu courant coupé asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah oustaz am na solo trop waxtaan wi am na solo yaakaar naa kenn doy la ci wax dëgg yàlla bu ñu fanaan tamit kenn du ci doyal kon tey maama ci kàddu gu mujj gi rek tey suñ oustaz wax na ci wàllum ni ñuy demee yow en tant que kuréel ci wàllum melekaan mooy culturel bi ni ñu war a solo ni ñu war a doogee bàyyi geste yu mel noonu kanam yi leer rek yëpp suñu maama tey boo ñu doon wax ci wàllum culturel muy wàllum melokaan bi murid bi jóge fii war a dem jàng xasida yi kooku nu mu war a melokaanu ci tënk rek. waaw ñu ngi santaat bu baax sëñ Abdou Oustaz ci kàddu yi am solo yooyu soññee am solo yi
naa ni laal na point boo xamante ni moom daanaka maanaam lu ñu war a gën a soññante waat la ndax kenn ku ne gis na ni fi mu ne njàngum xasida yaatu na lool te ndaw ñi bëri ñu ngi riir wut si ko te ñu bëri desee nañoo xam yéen la ci dëgg lu tax ñu war cee dugg ñu si bëri sama genre gi xëy na bëgg a siiw ak wala dañoo neex baat wala bëgg nangam ak nangam moo leen ci dugal ba tax na daanaka li ma wax rek dees na jàng xasida fu ñu ko war a jànge dees na ko jàngee nuñ ko war a jànge yooyu bëri na ma tey ji daanaka xasida bu demee bañ koy tëgg boole kookum tëgg wala ñu koy jàng ñii di wër di fecc yooyu wax dëgg yàlla mooy xamatuñ li ñu yor lu mu doon kon loolu lépp daanaka day doole ci warma gi ñu ko war a warmaal loolu nag li ma wax sànq rek bisu xasida bi da ci war na cee feeñ waaye wër tayam rek ci bisu xasida bi ni nga xamante ni damay wax sànq tey jii lépp loo xamante ni buñ toogoon dara mu sëriñ bi duñ ko def dañu war a fexe ba jotaay bu ñu tuddee sëriñ bi rek jotaay boobu loolu waru fa am kon loolu bu soññee bu wër tayam rek ci bisu xasida waaye ba ci suñ daayira yi ak cant yi ñuy amal ak nangam lépp rek dañ ko war nañ koo gën a xoolaat ba jotaay bi gën a méngoo ak na ko sëriñ bëgg kon loolu moom xam naa ci yeneen jotaay maanaam lu mat a soññee bu baax a baax la comme li nga wax it maanaam murit moom rawatina murit bu toog di jàng xasida moom fexe ba yor melokaanu murit rek yàlla daa dogal sànq ñi nga tudd muy Hizbut Tarqiyyah wañe nañ ci aw yoonu am solo mooy fexe ba nit ki booy jàng xasida li mun ta ñàkk mooy nga sol baylaat wala nga sol ab sëñ soy bu tey jii mën ngaa sol sa pantalon ak sa service di jàng kuréel waaye tamit xëy na li gën a jekk gën a rafet mooy nga sol sa baylaat wala nga sol sa bu loolu lañ ko gën a xame kon ci wàllu melokaan yi mooy nañu fexe ba sol gu murite bañ a wattu yenn watt yi nga xamante ni jékkul ab taalibe di ko def moo xam boo kuréel rek boo ñàkk kuréel comme li nga wax yar bi ci Oustaz wax sànq toog di jàng xas di ànd ko yar bañ a toog di mooti ku ñëw nga dugg ku dugg nga xool ko di gestu di wax léeg-léeg sax gis ñoo xamante ne dañuy kuréel ba ci yàgg seen téléphone sonné ñu dëng seenum nopp wuyu wax li ñuy wax tourné waat yooyu yëpp nag yàlla dogal na comme ni nga wax Safinatoul Amaan bi biñ taxawalee kuréel gi yooyu yëpp doon nañ ci bàyyiloo xel ba bokkoon na ci ñuy tere booy toog kuréel nga fay sa téléphone wala nga def ku noo xamante ne du sonné wala ngay bañ a wattu yenn wati wala ngay takk yenn takkaay ak yu mel noonu yooyu yëpp rek maa ngi koy dénk sama morom yi nga xamante ne ñooy ànd dem nañu fexe ba nañ ci gën a bàyyi xel ba melokaan woo xamante ne wax dëgg yàlla ku fa ñëw du ñu dal waa Pire bala ma fa gis nangam ak sangam kon loolu ñu ngi koy def ab yóbbal tàmbalee ko sama bopp ak ñëpp ñi nga xamante ne sañ naa leen koo dénk kon wasalaamaaleykum ñi ngi sant bu baax ci jotaay bi di ñaan yàlla nañ ko yàlla teggi ci barke si yàlla nañ ko yàlla teye ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom nangu lépp barke xasida yi am jërëjëf sëñ Mamoul jërëjëf Oustaz ñu lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi donte ne xaw na xat na waaye itam di sant bu baax sëñ Mamoul di ñaanal bu baax sëñ Moustapha gi xasida moom tamit yàlla yàggal ko fi waaye itam dañu fàttali bu baax di ñaanal suñu techniciens yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw ñoom Albasir sëñ Maam Thierno ñoom si ñoom sëñ Moutala Ndoye Almujahid di la ñaanal bu baax seen taxawaay rafet na ci émission bi bu jaaree nii bu yoon ba rafetee rek ñoom ñoo ne ci ginnaaw kon mbokk yi taalibe yi mu nekkoon édition spéciale ci waajal li nga xam ne mooy duna xasida bi fii seen bi nga xam ne moo Nourou Darayni TV di leen jox di doye ci beneen plateau ak ci beneen yeneen i waxtaan insha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.